السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته نديكات اجيان تي نافلك بسبي نجليكو باتاي تي تيريب سرين شعيب مبكي ابن خادم الرسول بتدو قرة العين يالا نيكو يالا فيال نغنجي فاي سرين شعيب مبكي وخني كيبو كجولي تي digante tisbari aljuma ak takusan manam bisub aljuma ci digante tisbar ak takusan nga julli ñaari rakka rakka bu ñeuk ba nga jang ci fatiha ben yon ak kursiyu ben yon ak falaqi ñaar fukki yon rakka ñaarel ba nga jang ci fatiha ben yon l'ikhlas ben yon ak falaqi ñaar fukki yon neena bo selmale nga daldi wax la hawla wala quwwata illa billahil aliyil azim jurom fukki yon neena kep ko def nafile gi ci bisub aljuma ci digeunte takusan tisbarak takusan neena kep ko def day bala nga fatu da nga gis sa borom subhanahu wa ta'ala ci ay nelaw wala nga gis sa keur ci aljana wala ñu gisal lako nafila ngi ni gu am jariñ ci kep ku ko bëgg jariño allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sallim